mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax tey nag ñu ngi fii ci cabinet borom càkkutéef ki nga xamante ne nii mooy seen Cheikh Barham ki nga xamante ne nii ñaankatu yàlla la waaye ki nga xamante ni nee naa la moom mooy borom seet gu leer gi ba ñëpp di ko bàkkee borom seet gu leer gi waaye borom cuuraay yu doy waari waaye tamit borom garabu ngóore yi nga xamante ne ni moom mooy lëmbe Sénégal Cheikh Barham moom lañ ñëw seet si tipp fas yéene sekk ak moom waxtaan wu yaatoo ci bagaasam yi nga xamante ne nii mu ngi koy defar Cheikh Barham maa ngi lay nuyu te di la siyaare waaye di la bàyyi nag nga nuyu ak mbokk Jolof 221. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Chérif ñu ngi lay nuyu baax. Rasoul ñu ngi lay nuyu. di la ziyaare waaye tamit di nuyu mbooleem mbokk internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre jamono bu nekk ci seen bii di Jolof 221 ñu ngi leen di nuyu waaye tamit ñu ngi leen di dalal di leen tatagal di kontaan bu baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko fii ci ñun macha allah borom Petit Mbaaw tey moom lañ ñëw seet si waaye nag fas yéene nañ tey wane lu leer a leer comme d'habitude ni mu ko daan defee nee naa la sëñ bii ngeen jàkkaar lool ñaan yàlla yamu ci ku yàlla bind ndax mooy borom kun rawatina nag seet gu leer gi nga xamante ne nii moom la ko waa Sénégal yëpp di bàkkee kooku mooy kan mooy Cheikh Barham naka lay nit di seetee maanaam naka ngay seetee nit ba mën ko gis ba di ko wax loo xamante ne nii du dañ ba fu ñu toll di wax Cheikh Barham borom càkkutéef lan mooy seet. waa comme ni ma la ko waxee woon ci jamono yi paase rek. ndax seet moom ñun yàlla daf ñu cee dimbale. dama koy faral di wax sax ne xaw ma lan lañu tëlee. waaye seet bokku ci. ndax su fekkoon ni émission bi may nañu. waaw. parce que tamit ñun li ñuy def. ñi ñu koy defal. ñoom ñoo ko mën a leeral. bu ko defee suñu émission bi mayoon. dinañ la jox audio yu bëri yoo xam te ni di nga ko déglu. ci nit ñi lay jugee di ñëw ci ñun këni li nga ma waxoon ci seet bi gis naa ko yaa ngi dégg mboolem li nga ma wanoon ci seet bi tamit gis naa ko. te yaakaar naa ni loolu lu leer la. ñun ku ñu yàgg a topp yàgg ñoo siifur di nga xam ni seet yàlla may na ci loo xamante ni mayu ko mbindeef. te loolu la yàlla dogal. li tax nag bu ñu seetee nit ñi diñ leen gis. dañoo xam yoon wi. waaye tamit dañoo xam naka lañ koy defee. ndax ñun seet bi ñuy seetee ramli la. du ramli rek moom mooy seet. am na ñoo xam te ni ñi ngi seetee ci suuf am na ñu ngi seetee ci leneen ak leneen ak leneen. waaye ñun ci alquran la ñuy seetee. macha allah waaye alquran jooju ñuy seetee nag. yàlla dimbal nañu ci ba ubbil ñu ci ay bunt yoo xam te ni. amul kenn koo xamante ni rek. dina ñëw ñu seetal ko. listixaaral ko ay mbiram. lu dul ni danañ ko wax lu leer nañ ci ay mbiram te du ko dindi. loolu la yàlla dogal. moo tax jamono bu nekk rek nit ñi ñu ngi jógee fu nekk wala tamit ñu ngi wooyee fu nekk. ci ñu leen di seetal. parce que ñun loolu moo tax duñ ñaanal yàlla nit mu échec. dëgg la parce que booy ñaan yàlla da ngaa war a mën a seet. dëgg la yaa ngi dégg parce que côté boobu bëgg naa ci dugg diggante ñaan yàlla ak seet. waaw naka la ñaar yooyu naka lañ mën a àndee. waaw xam nga ñaan yàlla ak seet bokkul man dama koy faral di wax. dama ne la seetkat. ak ñaankatu yàlla. ak médecin traditionnel ba léegi bokkul. seetkat am na. ñaankatu yàlla am na. médecin traditionnel am na. am na tamit ñu yàlla may comme ñun maîtriser nañ li nga xam te ni moom mooy seet. yaa ngi dégg waaye tamit dañuy faj en même temps. yaa ngi dégg ay médecin traditionnel lañ. waaye tamit ay ñaankatu yàlla lañ. ndax bëri nañ ay secret ak ay mbóot yoo xamante ni képp ku ñu jublu ci ñaan. yaa ngi dégg sa aaju dina faju. bërëb bii duñ fi woo kenn. waaye ku fi ñëw sa aaju faju. loolu yàlla defal nañu ko te ñi fiy ñëw xam nañ loolu. macha allah waaw macha allah borom càkkutéef waaye tamit bëggu naa ñi gën a xuus si seet ndax seet dafa nekk loo xamante ne nii chaque jour da ngay gis si internet bi diw mooy borom seet gu leer gi diw mooy borom seet gu leer gi waaye yow nag ku la xam ne yow moom yaay borom seet gu leer bu ñu koy wax yow yaa tax sëñ bi naka seet yan xeetu seet moom moo gën ci doomu aadama. waaw man seet boo ma ciy laaj damay sawar maam du ma lay bàyyi sax ngay daaneel ci seet. dëgg la ndax dafa nekk yaa ngi dégg ci fànn yi nga xam ne man moom laa gën a maîtriser. moo tax man damay sawar balaa may liggéeyal nit ma seetal ko ba pare. yaa ngi dégg parce que doomu aadama bi yàlla daf ko bind. yaa ngi dégg ci ndox. bind ko ci ngelaw. bind ko ci safara. waaye tamit bind ko ci suuf. yaa ngi dégg. yooyu mu leen bindee nag. benn bu ci nekk am na boo ku ci nekk ci ñun rek. am na matière boo xam te ni moom moo ëpp ci yow. su fekkee ni bi ñu lay bind suuf moom moo ëpp ci yow sa tabian su ñëwee dafay nekk suuf. borom tabian suuf yi nag. ñoom dañuy nekk ay nit ñu yaatu. waaye tamit dañuy nekk ay nit ñoo xamante ni dañuy mën a muñ. waaye tamit dañuy nekk nit ñoo xamante ni buñ meree. kenn mënu leen a giifloo. ñooñu ñooy borom tabian suuf yi. ñi nga xamante ni nag ay borom tabian ndox lañ. ñooñu dañuy bëri kersa. yaa ngi dégg waaye tamit dañuy neex deret. yaa ngi dégg waaye tamit dañuy bëri ay soppe.
waaye ñi nga xam ne ay borom tabian safara lañ ñooñu foo leen fekk duñ bëgg ku leen yab nekkul ni dañuy bon de waaye ay nit la ñuy doon yoo xam te ni duñ bëgg ku leen yab waaye tamit duñ bëgg ku leen di dugal ci yenn détails yi waaye jamono bu nekk foo leen fekk rek da ngay gis ne ñoom ay dañuy am ay caractère waaye tamit dañuy nekk nit ñoo xam te ni seeni wax du bëri borom tabian ngelaw yi ñooñu mooy ñi nga xam te ni tukki daf leen di yomb wala jëflanteeg tukkikat yi da leen di yomb waaw bu fekkee jigéen nga soo nekkee tabian ngelaw da ngay bëri looy jëflanteeg ay tubaab yi dañuy bëri lu ñu lay dikkal wa ilaa yow tamit pour nga jug dugg ci tukki mu sotti loolu dafay nekk lu yomb moo tax tabian ngelaw moom souvent foo ko fekk rek su doxee ci tukki dafay yomb lool ci moom loolu nag yaa ngi koy xamee ci seet bii nga xamante ni moom mooy ramli bu fekkee ni ramli ngay seetloo waaw ci biir ramli daf cee bëri xam-xam yoo xam ne dafa nekk ci biir ramli moom mooy tax nga maîtriser loolu ñuy wax ilmu nujum moom mooy xam-xamu biddiw xam-xamu biddiw nag soo ko amee jamono bu nekk rek mën nga xam nit ki lan mooy waxtoom mën nga xam nit ki lan mooy bésam waaye tamit mën nga xam nit ki lan mooy weeram ndax nit ñi ngay gis ni ñëpp am na ci ku ci nekk rek am nga ci waxtu boo xam ne buñ la ci ñaanalee yàlla da nga koy gis soo ci doxee sa soxla dafay sotti waaye nag naka nga koy xamee mooy da ngay jëflante koo xamante nii borom elmu nujum la waaw te xam-xam boobu nag mi ngi nekk ci biir ramli soo nekkee maîtriser nga ko di nga am elmu nujum mooy li nga xam ne mooy xam-xamu biddiw mag ñi balaa kii yi ngay gis nii montre yi di xew waaw ñoom moom lañ doon utiliser di xam ban waxtu moom mooy jot parce que xam-xamu biddiw moo nekk ci moom mën nañu wax ni sa tubaab bi nga xam ne defar na montre waaw ilmu nujum yaa ngi dégg moom la utiliser xam-xamu biddiw moo nekk ci moom mu mën cee sukkandiku defar li nga xam te ni moom mooy montre ba waxtu yi di méngoo yaa ngi dégg ak jamono bu nekk loolu nag soo ko xamee yow pour nga ñaanal nit mu yomb dafay pour nga ñaanal nit mu nangu dafay yomb moo tax man su ma déggee nit ñi naan damaa ñaan lu ba sonn gisuma résultat damaa ñaan da nga may jaaxal parce que man du ma ñaanal nit lu mu dul gis kon sëñ bi li nga xamante ne ni moom mooy bidéew bu fay comme ñu ne kii bidéewam dafa fay loolu seet rek moo ko mën a génne wala waaw biddiw bu fay li koy indi xam nga tey jii nii su fekkee ne yaa ngi teen ci kaw asamaan si da ngay faral di gis biddiw yoo xamante ni dafay dugg ci ay niir yu lëndëm waaw yaa ngi dégg yow su fekkee ni sa biddiw parce que ñun ñëpp am na ci biddiw yu méngoo ak suñu mbir ci kaw asamaan si biddiw yooyu nag su fekkee ne yow sa biddiw dafa bokk ci biddiw yi nga xam ne dafa dugg ci biir niir bi yaa ngi dégg jamono boobu da ngay nekk ci ay jafe-jafe say mbir dafay dëgër da ngay bëgg loo dul am da ngay sonne loo dul jëriñoo mu ne waaye nag soo defee ñaan rek yàlla mën a def tawfeex biddiw bi jógee ci lëndëm gi mu nekkoon daal di dugg ci leer nga commencé di fëgg ay bunt muy tijjeeku ngay commencé di bëgg ay mbir muy sotti loolu moom mooy xam-xamu yaa ngi dégg biddiw waaye tamit moom mooy xam-xamu seet moo tax ñun seet alaaji ñun seet macha allah waaw duñ ci wax nit luy dañ koo mën seet waaw man damay seetal nit bay tiit ci sama bopp ndax damay seetal nit bay gis waxtu bi nga xam te ni moom lay génnee àdduna allahu akbar damay seetal nit bay gis waxtu bi muy génnee àdduna allahu akbar waaye tamit damay seetal nit ba gis ay wërsëg yoo xam te ni dafa nekk ci moom waaye tamit sarax rek dama ciy faj aaju jox ci faj voilà ci côté boobu laa bëggoon sax di ñëw muy ci wàllum ku kale koo xam ne da nga toog say mbir daan dox ba ngaan xëy di laal ay millions nga jékki saay lépp taxaw sa dara doxatul sëñ bi kooku bu naree jëflanteeg yow naka ngay jëflanteeg moom waaw loolu dafa am ñaar yu ciy taxaw am na koo xamante ni su fekkee ay mbiram dafa baaxoon mu jékki-jékki bon wala mu jékki-jékki yàqu nekk ci ay jafe-jafe li mu war a njëkk a def boppam moom mooy seet ay mbiram dëgg la yaa ngi dégg ñaar moom moo ciy taxaw waaw benn dañ laa liggéey yàqal la kon liggéey day fay nit liggéey li muy def moo raw fay nit liggéey li muy def liggéey bu bon bu ñu def ci nit bu jàppee moo raw fay nit allahu akbar loolu foo ko gis rek xamal ni dañ laa liggéey te ki la liggéey ku la xam la dañ laa liggéey te ku la liggéey ku la jege la allahu akbar yaa ngi dégg su fekkul ni dañ liggéeyu la nag làmmiñ waaw làmmiñ amul lu mën te yàqal doomu aadama muy cet bëri na ñoo xam te ni yàqu la nañ fekk ne làmmiñ bu aay moom moo leen yàqal làmmiñ ak bët moom la ñuy wooyee cet allahu akbar yaa ngi dégg parce que bët bi bu xoolu rek làmmiñ bi tudd dëgg la moo tax làmmiñ ak bët moom la ñuy wooyee cet moo tax bëri nañu yàqu la ñoo xam te ni làmmiñ bu aay moo leen yàqal la ilaha illallah moo tax yow koo mënti doon rek da ngaa war di wut protection jamono bu nekk yaa ngi dégg dëgg la parce que yénenti moo wax ne addu'a siwaa'ul mu'minin ñaan yàlla moom mooy ngànnaayul jullit ak koo mënti doon da ngaa war di ñaanlu ci sa ay mbir ndax ñaan yàlla dëgg la dëgg la man yërëm naa koo xam ne yàlla daf koo dimbale mu am wërsëg ba pare di sàgganee boppam xamuñ ni bëri na nit ñoo xam te ni tey am nañ wërsëg waaw suba waaw làmmiñ moo leen di yàqal ba ñàkk seen wërsëg allahu akbar bët bu aay moo leen di yàqal ba ñàkk seen wërsëg allahu akbar te loolu nag foo ko gis rek nit ku sàgganee boppam moom moo koy def moom moo koy def sëñ Fallou Mbacké mu mag mi da doon wax ni
ndaw bu dee ñu gëstu ay mbiram gis ni daawul takk téere waaw daawul naan saafara daawu ko sangoo waaw nañ jàpp ni dafa xaru allahu moom akbar xamoon na lan mooy yaa ngi dégg takk téere yaa ngi dégg sangoo saafara waaye dafa dem ba mel ni jamono ji fu laaluñ li nga xamante ni moom mooy wàllum takk téere wala wàllum naan jeunes yu bëri fu laaluñ ko mooy tawaral ñi gis ñu commencé di tàkk ba ci kaw ñu fay daa mel ni loolu moo koy waral waaw xam nga ñàkk fu laal ñaan yàlla moom ñàkk dégg yàlla la ndax su fekkee ni jege yàlla yeneen moo ñu ko gënoon a def su fekkee mbëggeel guy jigee ci yàlla di ñëw ci ñun yàlla ñun yenent la gënoon a bëgg ni ñun te dëgg la bu fekkee jege yàlla yenent bi moo ñu gënoon a jege yàlla waaw te ay ñoñam biñ ko jógalee dañ ko jàpp ci mystique te loolu lu wér la allahu akbar taarix bu wér la dañ koo liggéey jàpp ko ci mystique kon ku dul yenent bi yàlla mooy jàngale foofu yenent bi mystique mën na koo bañ a jàpp waaye yàlla mooy jàngale foofu ni ku dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey mën na laa jàpp moo tax ku koy sàgganee fii lu fi waaye dugg ci neen génnee ci neen ku ci waaye dugg ci neen génnee ci neen lu fi waaye dugg ci neen waaw génnee ci neen léegi firil ma lu waaye dugg ci neen génnee ci neen waaw lu waaye dugg ci neen génnee ci neen tey jii mën nga jékki-jékki ñu wala ci benn entreprise ne la kaay liggéey waaw yàlla dogal nga ñëw nekk fa responsable bu mag dëgg la bu fekkee ne yow ba ngay dugg da nga cee dugg ci neen ña fa nekk te yéene wuñ la waaw ñoom ñoo lay daal di génneewaat ci neen la ilaha illallah kon loolu day ñëwaat ci lépp looy dugg rek da nga ko war a seet lépp looy dugg da nga ko war a seet bul yem ci seet da nga cee war a génnee sarax bul yem ci sarax da nga cee war a ñaanlu ci lu wér macha allah waaye sëñ bi li nga xamante ni moom mooy wàllum sarax sarax moom dégg naa ni ñaa ngi la ci bàkk borom sarax gu leer gi dégg naa moom koo génneel ay saraxam mu koy fasoo di ko def chaque jour maanaam njëriñam dana yokk ba ay famem jaaxle ci moom ñëwal ma ci wàllum sarax mooy lan ak lu muy def ci doomu yàlla moo ñu wax ni nañ dimbale suñ bopp ci suñu ay sarax kon nga gis ni sarax mag ñi nee nañ dafay amal lu amutoon waaye tamit dafay xëcc lu sori yaa ngi dégg waaye tamit dafay jegel loo xamante ni dafa sori woon moom sarax waaye nag li ci gën a yéeme mooy waaw nit koo gis rek am na sarax boo xamante ni moom moo taxaw temm ci sa ay mbir ci ay mbiram ak jamono bu nekk rek am na sarax boo xamante ni moo tax ku la dàq génnee sarax ci ay mbiram moo la gën a mën a gis résultat ci ay mbiram nit ay mbiram tëju na mu ñëw ñu seetal ko wax ko sarax mu génnee ko ay mbiram leer allahu akbar nit ay mbiram yàqu na mu ñëw ñu seetal ko génneel ko ay sarax ay mbiram defaruwaat nit feebar na ba tëdd ci lalu hôpital mu ñëw ñu seetal ko génneel ko ay sarax feebar bi denc moom ba seet wecc mu dem doxi ay soxlaam allahu akbar kon daal seet amul lu mu mënul man nit day nekk bitim réew bëgg ñibbisi du am këyit ma génneeloo ko sarax saa ma ñaanal ko mu génnee sarax bi yàlla dafa ko taw fee mu ñu du benn yoon du ñaari yoon allahu akbar allahu akbar nit jógee na fii di tukki di jaar ci yoonu suuf wala mu jaar ci yoonu géej su ma lay téyel tukki bi du ma la téyel tukki bi ci ay dara waaye sarax yu wér laa lay sampal boo ko génnee dara mënu laa tere àgg fa nga jëm la ilaha illallah boo tëddee ci géej gi di nelaw sax da ngay àgg macha allah am na mbër mu làmbatu mayewu ko dëgg la ku nekk da nga am sa sarax dëgg la nit ku nekk da nga am sa sarax dëgg la am na benn su may seet di wax ay sarax bul ko négliger dëgg la man lu ma la wax ci sarax dëgg la macha allah macha allah waaye sëñ bi am na mbër mu ñuy wax wulli barki démb dama toog mu dégg toog ci télé bi naan moom nu mu demee noonu parce que mu ngi jaamu yàlla mais mu ngi bëri di daanu dañ koy daan ba nit ñu weex ñi ñëw di ko daan sëñ bi nag wulli moom ay mbiram nu mu demee noonu wulli dafa am lu ànd ak moom lu koy yàqal wulli bëggoon naa ci def émission est-ce que xam nga ni wulli nit gënu koo nekk mbër wulli waaye day daanu rek nit gënu koo nekk mbër allahu akbar waaye nag li muy ñaanloo ak fi muy ñaanloo du noonu nit gënu koo nekk mbër waaw waaye wulli li koy yàqal ak li koy daaneel ci moom la ne ci moom ci boppam la ci ñu koy daan ay sara xam la wala lu ñu war a gis ci moom la dafa am lu mu àndal lu koy xeeñ teraanga allahu akbar moom su waxee boppam dina bëri lu muy yàqule loo xam te ni du ay question de ay làmb ak daanoog yooyu noonu waaye nit ku bëri lu muy yàqule la waaye nit ku bëri lu yaakaaram di tas la moom wulli loolu di ko dal nag nekkut ñi muy bëral de dëgg la waaye moom ci boppam moo ànd ak loo xamante ni daf koy xañ yenn teraanga yi damaa gis day toog ci télé bi rek moom di ñaxtu mais nit gënu ko nekk mbër de mbër kaamil la mais day daanu rek li nekk ci moom wulli man bu ñëwoon bu ñu jëflantee une semaine bu demee bu songee sax ku dut Balla Gaye daf koy daan allahu akbar ci loo xamante ni du mat sax ay seconde allahu akbar mu ngi noonu borom rek de bëri na ci làmb ji ak comme ku mel ni kan xam nga ni Papa Boy Djiné kenn gënu koo nekk mbër Papa Boy Djiné kenn gënu koo nekk mbër waaye sëñ bi Papa Boy Djiné daa mel ni moom yëf yi demeetul noonu de Papa Boy Djiné ay mbiram ni ma leeree woon dafa ëpp
nii laa doon toog di gis ay mbiram mais man nag du ma woo benn nit naan ko ñëwal ma dimbale la. allahu du ma woo akbar kenn naan ko kaay ma ñaanal la yàlla. waaw parce que man li ma jot gi sax mayewu ko naa ko. waaye nag ku yàlla ëmbat ba indi la fii. su ma jëflanteeg yàlla dina la defal taw. macha allah ñi ngi nii ci cabine kii nga xamante ne nii moom mooy borom càkkutéef. jëmm ji yaakaar naa ni Sénégal yëpp xam nañ ko ci wàllum mën seet mooy borom càkkutéef. waaye nag ku ne faj rab sa xel day dem ci borom càkkutéef waaye ku ne faj tamit li nga xamante ni moom mooy tële ak li nga xamante ni moom mooy saytaane sa xel du dem ci kenn ku dul borom càkkutéef. waaye borom càkkutéef tey dañuy ñëw nga wan ñu li nga xamante ne nii moom mooy garab bu néew kattan. garab bi nga xamante ne nii néew kattan kese moo ko tax a jug. présenté ñu sa garab gi nu mu tudd ak lu muy faj ak lan mooy njëriñ yi. waaw xam nga Rasoul ci biir question bi da ngaa wax ni. waaw. wàllum tële. tële moom soo ko déggee rek. mooy koo xamante ni dafa néew kattan. wala mu amee li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle. sexuelle ak la. loolu nag lu ci bëri. ci góor lañ koy gis. waaye dafay dal jigéen nag. ah bon. waaye nag buñ ko dee wax moom daanaka góor ñi moo tax ñu koy wax. ñoo tax dëgg la. ci émission bi nag mën naa la cee indil. li nga xam ne moom mooy tax. jamono jii. lu ëpp ci jeunes yi. waaw dañuy jàmbat li nga xamante ni moom mooy néew kattan. waaw dëgg la dëgg la. kattanal sëy ci ñaar yi la nekk. kattanal sëy mi ngi nekk ci deret. ak li nga xamante ni moom mooy sidit. mooy sidit. yaa ngi dégg. waaw. waaye nag ci biir néew kattan boobu. li nga xam ne ni moom mooy yoom. waaw ak néew kattan. maam faiblesse sexuelle bokkul. dëgg la. yoom la. néew kattan la. néew kattan soo ko déggee mooy kattan am na fa waaye dafa néew. dafa néew bëreetul. yoom mooy lan. yoom mooy loo xam te ni dara néew fa. musu fa ne amoo kattan. waaw. liy faj yoom ak liy faj néew kattan. yoom dañ koy judduwaale wala yoom mun na la dab. yoom. lu ci ëpp nag dañ koy judduwaale. lu ci ëpp tamit ci sa ndaw la lay dalee. sa ndaw dëgg la. yaa ngi dégg. waaw waaye ku néew kattan dab ci sa mag rek. da ngaa amee faiblesse sexuelle waaye nekkul koo xamante ni da ngaa yoom. yaa ngi dégg. faiblesse sexuelle nag jamono ji li koy indi bëri na. am na bion yoo xamante ni dañ koy lekk te suñ mbokk jigéen ñi nga xamante ni dañuy togg. waaw mënuñoo ñàkk def ci li ñuy togg bion. waaw te bion yooyu ñuy lekk nag ñun baaxut ci ñun. laa ilaha illallah. ñàkk nelaw. waaw. daf lay jural néew kattan. ñàkk nelaw. daf lay jural néew kattan. allahu akbar. ñàkk lekk bu suur. daf lay jural néew kattan. laa ilaha. ñàkk noppaliku. daf lay jural néew kattan. yaa ngi dégg. waaw. esprit bu tranquille. daf lay jural néew kattan. dëgg la. moo tax souvent da ngay gis góor ñu bëri. buñ stressé duñ mën a sëy. dëgg la. ñoo ñàkkuñ kattan dañoo néew kattan. dëgg la. am na góor ñu bëri ñoo xam ne nii bu ñu xiifee lekkuñu mënuñoo sëy. dëgg la. garab bii nag. waaw ñun ñoo ko liggéey ci liggéey bu mucc ayib. te li ci gën a yem mooy amul benn effet secondaire. macha allah. waaye garab bi du ma ko jaay xale. du ma ko jaay tamit koo xam ne. waaw nekkul di am wala nekkul marié. dëgg la. parce que koo ko jaay ku dul marié dina dem njaaloo ji te boobaa yow yaay gàddu li nga xamante ni. moom mooy responsabilité bi. waaye li leer ba leer mooy garab gi. njugum fajar la tudd. njugum fajar. waaye njugum fajar bii li ko indi. waaw. mooy garab bi boo ko dee jël fajar mënul mus ko waane ba doo yeewu ndax ay siddi yu taxaw. mënoo jël garab bi mukk fajar jot lu dul ni yeewu nga te say siddi taxawul. siddi yu taxaw moom moo lay yee. la ilaha illallah. man sama garab dama koy essayer. lépp lu ma la ci wax lu wér la. macha allah garab bii man maa ko liggéey. boo gisee ni mu congelé ni nga xam ni noonu lay defee. effet ci ki nga xamante ni moom daf koy jël. garab gi moom dañ koy naan wala dañ koy diw wala nu garab bi dañ koy naan. dañ koy naan. amul benn effet secondaire. dëgg la. amul benn effet secondaire. macha allah. garabu ngóor la. waaw. amul mag. amul ndaw. waaw képp koo xamante ni utilisé na ko. soo ci gisul résultat su fekkee dama la ko jaay soo ñëwee ma delloo la sa xaalis. yow yaay borom càkkutéef yow mi nga xamante ne ni moom. macha allah dëkk bi yëpp xam nañ la dimbalante nit ñi. macha allah dañoo sonn. wallaay dañoo sonn. ñii dañuy tëdd ak seen jabar bëgg a sëy duñ mën a sëy. dëgg la. seeni awra dafay nooy. ñii dañuy tëdd ak seen jabar bëgg a sëy seen awra dëgër bañ commencé mu nooy. ñii dañuy tëdd ak seen jabar bëgg a sëy. sëy ba ca digg ba mu nooy. dëgg la. ñii dañuy tëdd ak seen jabar. yaa ngi dégg. bëgg a sëy. waaw. sëy benn bëgg a demaat mu lànk ne du jug. garab gi boo ko jëlee mën nga sëy ñaar yoon ci garab gi boo ko jëlee ñaar. garab bi kay yaakaar naa ni bàyyi noonu rek ma côté ko.
def ci jël code ko nga essayé nga xool. macha allah baal kii ma moom côté ko. bu ñuy dem mënuñ ci waaw. bañ a ñàkk mën a yóbbaale. baal ma côté ko ba nga jël ko nga xool. waaye sëñ bi ginnaaw bu ñu garab bu ñuy jugee fooyee. ci ginnaaw bu ñu jugee ci garabu ngóor bu am solo bii nga xamante ne ni nee naa la loo ci defar ci semaine bi moom du taxaw macha allah. moo tax sëñ bi tey ñu lu ëpp ci ñi ma koy jaay bitim réew laa koy jaay. waaw waa bitim réew. waaw lu ci ëpp. macha allah waaw te li ci gën a yee mooy su amee. bu jeexee dina toogaat ak diir du am ndax liggéey bi ñu koy liggéey moom moo jafe. dëgg la dëgg la dëgg la macha allah sëñ bi macha allah waaye sëñ bi tamit ñu ñëwaat li nga xamante ne nii moom mooy wàllum jaaro. jaaro nekk na tamit sa foor ba Sénégal gi yëpp xam ne yow yaay vrai borom jaaro bi. sëñ bi jaaro mooy lan ak jaaro fan la mën a yóbbu doomu aadama jaaro bu ñuy takk nii rek. jaaro yi dañoo bëri. dëgg la. waaye man jaaro bi may defal. asmaawul baxta la. asmaawul baxta. moom laay defar. macha allah. muy jaaro boo xamante ni. ci kim gënee. mooy ndaw loo xamante ni daa bëgg lu sotteegul. wala mu bëgg loo xamante ni amugu ko. yaa ngi dégg. ci kooku la gënee. waaye tamit gën na ci koo xamante ni daa am alal. waaw te bëggul alalam di rëcc ko. rëcc ko ndax léeg-léeg nga téye ay millions. waaye sëñ bi looloo bëri léegi ci dëkk bi léeg-léeg nga téye ay millions. doo ci réaliser dara jékki-jékki mun a fuurux. alal jay naaw doo xam fu mu dugg. di naaw di dem. sama asmaawul baxta bi may defar ci jaaro. daf koy téye. bëgguma sax di ci def ay vidéo. wallaay wallaay. waaw man sama jaaro du ay fo boo ma ci laajul du ma ci wax. parce que man xam naa jaaro bi may defal. day ubbi sa buntu wërsëg yi. waaw. day tax buntu boo fëgg dafay ubbeeku. day tax lépp loo yóotu. da nga koy jot koo tàllal loxo. ci yaakaar dafay teg. macha allah. yaa ngi dégg. macha allah loolu mooy njëriñal jaaro bi. macha allah waaw jaaro bi ndaw du ko yor ay buntam di tëju mënul ne. wallaay wallaay. waaw asmaawul baxta. asmaawul baxta. waaw waaye asmaawul baxta gi daa mel ni yemul rek ci jaaro. déedéet asmaawul baxta tamit am na cuuraay li nga xamante ne nii moom mooy asmaawul baxta. wallaay ndeysaan daa mel ni moo nekk po yooyu noonu sa wet. po yaa ngi nii. waaw. asmaawul baxta bi. lan mooy asmaawul baxta sax. asmaawul baxta. yooyu li ci bëri man su ma koy wax ci vidéo. dama koy côté. dëgg la. parce que dañoo toll ci jamono internet. te ñu ci bëri. dañuy bëri la ñuy fabriquer ci nit ñi. ci nit ñi dëgg la. man duma fabriquer vidéo kenn. dëgg la. man lépp lu may defar rek. jëlewuma ko ci kenn maa ko defaral sama bopp. wallaay dëgg la. yaa ngi dégg. te cabine laa yor. soo fi ñëwee di ma fi fekk. yaa ngi dégg. moo tax sama yooyu dama koy bëgg di côté. dëgg la waaye li leer ba leer daal mooy secret la boo xam ne. secret bu doy waar la ci doomu aadama. macha allah. ci ni muy raxasee sa yaram. waaw ci ni muy ubbee sa buntu wërsëg. macha allah ak ci ni mu lay yëkkatee. wallaay. am ni ñoo xamante ni ñi ngi tëdd feebar. mënuñoo wér xamuñ lan moo leen dal. dëgg la. mën na nekk ngelawu seytaane. mën na nekk bët bu aay. mën na nekk jinne. wallaay mën na nekk dëmmu. lu mu ci mënti doon. cuuraayu asmaawul baxta bi daf koy dindi bam set wecc. allahu akbar allahu akbar. nit tëdd na ci kaw lalu hôpital. yónnee fi mu ñëw ma jox ko cuuraay bi mu dem. allahu akbar. ñaari fan. woo na ma ne lépp lu nekkoon ci moom. dëñ na. te man damay wax ci ay vidéo yi lu dul dëgg. wallaay dëgg la wallaay dëgg la. moo tax asmaawul baxta bi dama ko wóolu. macha allah dama ciy faj lu nekk. ci àdduna. macha allah. waaw moo tax cuuraay seytaane bopp yu métti yi të sedd. loolu ay caaxaan la rek. wallaay. loolu nga essayé cuuraay bi nga xool. kon bopp buy faral di métti lu bari. ak ku mënti doon lan mooy waral bopp buy faral di métti parce que dafa bari léegi trop. sa ngelaw moo koy def ngelaw seytaane. ngelawul seytaane amul leneen ngelaw seytaane moom mooy tax bopp buy métti të sedd. waaw cuuraay bii nag soo ko amee. waaw na sa xel dal. macha allah. képp koo xamante ni da ngaa yàgg di jànkuwanteeg bopp buy métti. fexeel nga am cuuraay bi du ko suuroo. wallaay. képp koo xamante ni da ngay faral di dox guddi wala ngay dox xaaju guddi wala njoloor. fexeel nga am ci cuuraay bi. dëgg la. cuuraay bi tànk yaa ngi koy suuroo nit ku rax du la jege. tànk yaa ngi koy suuroo wala nga koy suur ci kër gi nga ne. waaw borom bët bu aay du tege foofu. nit ku rax buy tege ci buntu kër gi dafay génnaat. allahu akbar. cuuraay bu doy waar la asmaawul baxta. asmaawul baxta. waaw macha allah macha allah sëñ baa ngi noonu mooy Serigne Ass Barham borom càkkutéef ñëw nañ fii tey ci cabine càkkutéef waaye nag yemuñu ci cuuraay bi am na tamit benn butéel sa butéel bi may dégg borom butéel bi. waaw sëñ bi sa butéel boobu may dégg moom ban xeetu butéel la ak butéel bi njëriñam lan la. butéel bi asmaawul baxta la. asmaawul baxta kon yow sa mbir yu bëri da nga ko tënk ci asmaawul baxta. asmaawul baxta bi. li ma ci liggéey moom moo bëri. allahu akbar. dama ci liggéey saafara. liggéey ci li nga xam ne moom mooy cuuraay. waaw. liggéey ci li nga xam ne. moom mooy savon. waaw. waaye tamit liggéey ci li nga xam ne moom mooy jaaro. jaaro yi bëri nañ de. jaaro yi bëri nañ waaye sama jaaro bii. allahu akbar. laay ndeysaan. macha allah ma bàyyi noonu rek. macha allah waaye nag ci wàllu setal yaram. da ngay gis nit ñoo xamante ni jamono bu nekk rek. waaw dañuy liggéey ba sonn mënuñu am. mënuñu am dara. ñu ngi sonn. dëkk bi métti na. waaw mosuñu gars yi kenn mosuñu. dëkk bi métti na. waaye asmaawul baxta bi amul nit ku koy xëy di laal. te doo mos. te doo mos.
juróom-ñaari fan rek nga koy utiliser yomb ba dee. allahu akbar. ku ko sangoo juróom-ñaari fan say biddiw leeru say bunt ubbeekuwul. nee ma li ngay wax du dëgg. allahu akbar allahu akbar. maa ngi koy sangoo de man maa ngi mos. maa ngi sant de. yaa ngi sant ku la xool xam ne sëñ bi yaa ngi sant. waaw lii la asmaawul yaa ngi sant man it ñamaloon nga ma ca ba may ñëw ba njëkk ba. waaw tarkal la. tey loo gaare bi ngay ñëw voilà mu ngi noonu mu ngi ci suuf. daa gaare oto. macha allah bi fii ñëw da ngaa doxoon. wallaay dama dox ba pëdd jël cak-cak jël cak-cak. waaw ba jox la ko tey yaa ngi nii gaare nga oto. macha allah gaare leneen ak leneen. macha allah waaw te lépp fii la nekk ci asmaawul ci butéel bi. dafay raxas yaram. yaram bu tëju baaxul. dëgg la. yaram bu bëri ay gàllankoor baaxul nit ki ñàkk a mosam mu ngi waral ci tilimaayu yaramam. waay làmmiñ maam yow doo nekkee nit koo xam te ni surtout nga nekk nit ku fës. saa boo génnee ñu naan la diw. waaw diw de macha allah diw. diw de macha allah diw de temps yi nangam sangam. loolu day dajaloo ci seeram bi dafay dem ba daf lay tëj. dëgg la. buntu ya nga daan dugg di mos. soo fa duggee da ngay fekk mu tëju. buntu ya nga daan dugg muy leer soo fa duggee day lëndëm. laa ilaha illallah te loolu yëpp làmmiñ moom moo koy teg kon garab gi bu ñëwoo tuddee ko toog moo tax yàlla dugal ko ci kaso. waaw làmmiñ daf koo def mu rouge yemut ci mu def ko mu rouge. dëgg la mu dugal ko ci biir. waaw jël ay bëñ tëj ko yemut ci tëj ko ci ay bëñ jëlaat tuñ yi tëj ko kon làmmiñ lu doy waar la bu génnee rek dafay gaañ. laa ilaha illallah. kii def la ciy musal. képp koo xam ne mi ngi jàmbat cet ak làmmiñ. fexeel nga am ci lii nga xam ne moom mooy asmaawul baxta. asmaawul baxta bi. amul ku koy utiliser juróom-ñaari fan yu toppalante boole koog la nga koy boole ludul ni sa yaram bi set na. say buntu ubbeeku na. say biddiw leer na say biddiw leer na. macha allah day dindi cet làmmiñ moom set wecc. yaram bu tëju. yaram bu am ay gàllankoor. mais moom garab gi damay laajte ba xam nit mun na ñëw rek ne salaamaaleykum asmaawul baxta laa bëgg nga yëkkati jox ko wala da nga koy xool ba pare soog ko xam ne kii lii la yelloo wala cuuraay la yelloo wala jaaru la yelloo. waaw loolu xam nga ci dafay dépendre ci nit ki fii ñëw. ak na mi ñëwee. man su fekkee da ngaa ñëw rek. waaw dénk ma sa bopp. man balaa may laal dara ci yow wala balaa may def dara ci yow. waaw dama lay seetal. te man bu ma la seetalee lu ma la wax ci seet dëgg lay. dëgg la. su ma la seetalee nag. xam ne yow mi lii moo ell ci yow. dama la koy jox. laa ilaha illallah. su ma xamee ni leneen ell na ci yow lu dul lii ma jox la ko fii lépp a ngi fi. laa ilaha illallah yëpp a ngi fi moom. lépp a ngi fi mi ngi nii lépp a ngi fi. macha allah waaye sëñ bi est-ce que ñett yi di nga ko boole jox doomu aadama li nga xamante mooy cuuraay bi ak butéel bi waaye ak jaaro bi. di nga ko boole man su ma sañoon ku ma koy jox ñett yi laa lay jox. parce que gaam la. allahu akbar su ma sañoon ku ma koy jox. ñett yi laa lay jox. parce que lu baax lu ne. lu baax lu ko gën a gën moo ko. wallaay dëgg la. am na lu baax waaye am na lu ko gën a baax. waaw dëgg la bii baax na. soo ci doolee cuuraay bi day gën a baax. soo ci doolee jaar bi day gën a baax. gën a baax. waaw macha allah kon mu ngi noonu borom càkkutéef a ngi noonu ki bagage am waaye nag balaa ñuy tëj émission bi. mënuñu bañ a ñàkk wax ci li nga xamante ni moom mooy xalwatu. xalwatu itam dégg naa fan ni yow sëñ pour ñu jot la téléphone sax problème la ndax xalwatu yu bëri. sëñ bi xalwatu dafa am nitu spécial koo xam ne moo jagloo xalwatu wala da ngay xool mbiram ba xam ne kii xalwatu moo jag ci ay mbiram. waaw nit ki léeg-léeg mu nekk ci ay problème yoo xam ne. yaa ngi dégg. xalwa rek moom moo mën ci moom dara. dëgg la wala tamit léeg-léeg ngeen am distance. boo xamante ni. doo ko mën a yónnee dara. doo ko mën a sang. dëgg la yaa ngi dégg. léegi nag ay mbiram da nga koy jaaree ci xalwatu. yaa ngi dégg. ay mbiram da nga koy jaaree ci xalwa. moo tax bëri na problème yoo xam te ni maanaam bu fekkee loo xam te ni dafa taxaw temm. waaw yaa ngi dégg. loolu li ci gën rek moom mooy génneel duggal la xalwa ci nu mu gën a gaawee. comme soxla bu urgence nii. voilà urgence. bu urgence. comme ñu ne tey diw sàngam semaine bii di ñëw war nañ ko yóbbu police wala diw sàngam semaine bii di ñëw war nañ ko recevoir wala diw sàngam semaine bii di ñëw war na tukki. nit ki amul problème bu muy nekk. ak problème lu mu rëy. benn fanu xalwa ci man. sa aajo dafay faju. allahu akbar. ak problème bi lu mu mënti doon laa la wax. ci àdduna. allahu akbar benn fan su ma la ko duggalee xalwa. sa aajo dafay faju. macha allah macha allah. macha allah parce que ñaan yàlla du question ay jël sungu fi yi joxe de. dëgg la dafay am yi muy àndal te yi muy àndal yëpp mi ngi fi. macha allah moo tax jamono boo ñu gëjee gis ci ay affaire vidéo yi rek. dëgg la waaw xamal ni ñu ngi ci yooyu. wallaay parce que ñun suñu liggéey lu ci bëri dafay ànd ak xalwa. fëgg naa ba sonn ubbi bëri na nit ñoo xamante ni maa ngi leen di yónnee li ma leen di yónnee. du ma ci yem. dama leen di duggal xalwa parce que tamit addu'a uswaa'ul mu'minin. macha allah yaa ngi dégg jamono bu nekk rek dañuy ñaan ci yàlla. te maa farratnaa fil kitaabi min shay'in. moo tax jamono bu nekk rek dañ ciy tënku. macha allah yaa ngi dégg pour mën a faj aajo jaamu yàlla. macha allah waaye leer ba leer daal duñu woo kenn ci suñu bopp. waaye ku yàlla dimbale ba ommat la indi la fii. sa aajo dina faj. macha allah ak koo mën ci doon. macha allah sëñ bi émission bi jeex na. an naka la ka ngay tëjee sa émission ak sa mbokk yi nga xamante ni mooy patient yi nga xam ne ñoo ñëw fii nga xamante ni moom mooy cabine borom càkkutéef. naka ngay tëjee ak ñoom. waa xanaa di gërëm Sénégal di gërëm tamit njiitu réew mi ak mboolem waa Sénégal ñu ngi leen di gërëm ñu ngi sant ñëpp di wax ni rasul nañ gën a bàyyi xel ci di génnee ay sarax
jinne yi ak rab yi fi mu ne nii doy na waar de. réew mi dañ ma ko aaye nag. waaye buñ ma aayewutoon jamono bu nekk rek dinaa génn di wax lii ñëw. waaye dañ ma ko aaye ndax yii di xew ni yëpp yu ci bëri man dama koy gis balaa muy xew. waaye nag yow li la ci mën a muccal. na nga bëri looy génnee sarax. waaye tamit na nga bëri looy ñaanlu ci sa ay mbir. mbaa xam nga ni Dakar fii képp ku fi yeewoo. di def weer bu jot. waaw nga génnee saraxu ceeb bu ñorul. ceeb bu ñorul. lu toll ci juróom-ñaari kilo. yaa ngi dégg. boole ko juróom-ñaari kilo yàpp xar bu xonq. waaw yàpp xar waxuma xar mi mooy xonq waaye yàpp bi. yàpp bi si boppam dafa am yàpp bu xonq ak yàpp bu weex. waaw loolu am na waaye yàpp bu xonq. ak ceeb. waaw amul ku koy génne di yeewoo Dakar fii laa wax de Dakar. feneen la. waaw waaye ci raw xaanu dëkk bi. waaw ngay bëgg di mos muy leer. waaw del génnee saraxu yàpp. del génnee saraxu ceeb. del génnee saraxu suukar. del génnee saraxu ndox lu bëri. macha allah ceeb suukar yàpp xar. ak ndox del bëri loo koy génnee te li ci gën a neex mooy bu weesoo juróom-ñaari loo ci am rek mën nga koo génnee. dëgg la. mais juróom-ñaari kilo yi daf ciy gën. waaye soo mënee génnee ñett moom kilo yi moom nay tool. yaa ngi dégg. waaw ku ko saxoo yàlla mën na laa dimbale. macha allah waaw macha allah muccal la ci jafe-jafe yeeg gàllankoor yi dëkk bi naqari na. waaye ñaan yàlla mën na ci dara. dëkk bi naqari na de. waaye ñaan yàlla mën na ci dara. dëgg la. waaw ñaan yàlla amul lu mënut ndax yàlla moom mooy borom kun. dëgg la. képp ku am moom moo la jox. ku xañ moom moo la xañ. wallaay dëgg la. yaa ngi dégg. kon nag mi ngi noonu. bu ko defee ñu bàyyi ko xel. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. di wax ni allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim.